maa ngi leen di nuyu bu baax a baax boobaak léegi bi waxi Mélenchon Ousmane Sonko dugguma ci coow loolu parce que ay divertissement ngi ci biir mais nag divertissement yi yàqaluñu dara ndax numéro un Ousmane Sonko kenn falu ko il n'est pas le président de la République du Sénégal dañ ko nommé premier ministre Ousmane Sonko dañ ko nommé premier ministre c'est pas lui sax actuellement qui décide du moom moo war a décider du moom moo war a wax Sénégal nu muy doxee ak nu mu dul doxee moom nu muy gérer ay ministres am pour ñu liggéey réew mi ci biir loolu nag bu ci amee gan ngoo xamee ni moom tam opposant la ci beneen dëkk am na droit recevoir parce que tey li nga xamee ni moo gën a garaaw leaderu sénégalais yi doon ko def président de la république sénégalais yi doon ko def ñoom defuñu ko mooy ñu fal la ci semaine bi nga daw dem jébbalu ji rey sa bopp sim fa sa tubéy ñàkkal fa sa bopp fayda jaay Sénégal jaay réew mi ñoom defuñu loolu muy ñaareel bi may bamtuwaat na du Sonko lañ fal ba tey once again il n'est pas le président de la République mais actuellement tout le monde le pointe le doigt te ñi ko ciy pointer le doigt mooy ñi nga xam ne dañoo perte yore suñuy milliards rey suñuy doom ñu war leen a tëj prison ñu yore suñu xaalis bi ñuy sàcc wala bëti ko di def ko arme di ñu ko xeexee moo tax entre parenthèses may wax son excellence journalistes yi 40 et quelques milliards yooyu ñu leen bàyyil ñun mayu ñu leen ko dama bëgg ñu rembourser ko ndax balaa nga naan naam ne fa ñoom dañoo ragal Macky Sall bëgguñoo yeb mënul nekk Macky Sall na mu leen defoon di leen dofloo ñun defuñu leen ko ñu commencé noon yi rek bëgguñoo def ennemi dañuy xeex may wax son excellence journalistes yi télévision yi 40 et quelques milliards yooyu nga xam ne moom la ñu ameel impôt nañu ko fay ñun mayewuñu sarxewuñu Macky Sall moomul dëkk bi bay baalaate ñun li ñu moom te boo leen woowee ba di leen ko fayeeku dinañu tal leneen loolu di lijjanti lu tooy ak lu wow parce que dañoo féex ba mu ëpp suñu xaalisu impôt ñun ñoo ko moom Macky Sall moomu ko Aliou Sall moomu ko Mansour Faye moomu ko Marème Faye Sall moomu ko alal impôt Sénégal dafa war a dem ci école yi dem ci hôpital yi jënd ay garab defar tali dañ ko soxla amul droit di woo ay journalistes di leen may 40 milliards dama bëgg sama vocal bi ñu partagé ko ba son excellence xam ni ñi fi jóge moomuñu réew mi bay maye waruñoo maye dara nañu delloo suñu xaalis man foofu laay leen di xaar pour ñu delloo suñu xaalis jox ñu suñu xaalis man foofu laa leen di xaar muy benn ñaareel ba aussi tey affaire u Mélenchon boobu divertissement la mais nag ñoom nekkatuñ fi ñoom Macky Sall nekkatuñ fi donc divertissement bi yàqaluñu dara ndax ñu ngi lijjanti affaire u mbay gi égout yi ñu ngi ko commencé nettoyer salte gi nekkoon ci égout ba ndox mënul dem ñu ngi koy dindi ma yëgal leen ko bokk Sénégal ma yëgal leen ko ay groupe yi nit ngay dajal ñuy génne salte yeeg kondiir beeg yu salte yi ci biir yu ñuul yooyu di xeeñ nga xam ne bu tawaan ndox mi du dem ñu ngi koy génne dégg nga donc lii moo positif lii moo am solo di leen yëgal nii di Sénégal dañu tàmm di divertir askan wi mais bu njëkk buñ ko daan def day fekk ñuy pare def musiba wala ñuy rajaxe dëkk bi wala ñuy sàcc wala ñu am lu ñuy def mais tey jii loolu amatu fi ma ni nañu focus ci nawet bii di ñëw ak mbay mi taxaw nañu focus ci Sénégal gu bees gi ak suñu leader yi nga xam ne taxawaguñu excès guñu sax tubarfakal la jën yi commencé génn ndox yi commencé robinet yi commencé ubbeeku ñu commencé génne engrais bi nara mbay bu rafet ak sécurité réew mi te seet étranger yi nga xam ne bokkuñu Sénégal nan la ñuy tàggoog ñoom ba dëkk bi gën a am sécurité nañu focus ci Ousmane Sonko il n'est pas le président de la République
bañ naan ko moo war a wax lii wala moo war a décider lii. ana Diomaye moom la ñu fal lu tax gars yi duñ ci tudd Diomaye xam nga yabaate weesuwul loolu yéen journalistes yi suñu 40 milliards mayuñu leen ko parce que di décider à notre place dafa jeex quoi état amul droit di maye lenn sans suñu consentement la leen Macky Sall mayoon ñun mayuñu la ko l'argent du contribuable sénégalais mooy les impôts 40 et quelques milliards yooyu son excellence ñun mayewuñu ko parce que Macky Sall nous a pas concerté pour laaj ndax ñun ànd nañ ci wala déet ñun ànduñu ci te mayewuñu parce que Macky Sall moomul Sénégal Macky Sall dañ kaa faloon ni ko yéegal géreel ñu amul lu muy maye ak lu mu dul maye tey bi mu demee la ko ñëpp nday leer ñëpp ne la mu may journaliste yi tey ba ñu mën a am jot ak féex pour xeex ak ñun mayewuñu xaalis boobu nañ ñu fay suñu 40 et quelques milliards dañ ko bëgg a def ci hôpitaux yi def ko ci éducation yi ak tali bi ñun li ñu war dafa bëri donc Mélenchon wax na li Ousmane Sonko tontu na ko lee loolu man duma ci wax lu bëri xam nga lu tax ba ñu tegee problème bi ca table ba pour ñu signer ko criminaliser ko Niass da koy jël xottati ko sànni ca mbalit ma moo tax wax ji bëggatuma ci déggaat te bu ngeen amee tey ku ngeen di adressé ci affaire lu Mélenchon bëgg ci góor jigéen da ngeen di wax ak Diomaye Faye c'est lui le président de la République mais pas Ousmane Sonko moom sax xam naa ne da cee waxtaan wax ci xalaatam mais du moom la ñu fal il est notre premier ministre waaw lii laa bëgg ngeen fàttaliku ko bu doon seen sagoo nag yéen xastekat yi saagakat yi ko Ousmane mooy nekk président bi wante nag yàlla nee na déedéet placement bi ñu ko jox nii ñun moo ñu gënal ndax dina gérer ñi war a liggéey ba defar Sénégal yéen bu ngeen dee pointer le doigt pointer leen que ki nga xamee ni moom la ñu fal président de la République waaw parce que amatu leen dara lu ngeen wax once again ma dellu si waat journaliste yi dem leen ngeen fay bor bi ñun suñu bor bi da ngeen koy fay ñun maye ñu leen ko te damaa bëgg sénégalais yëpp appuyer ma waaw journaliste yi nga xam ne dañoo jóg bëgg saxlaaf ñun mayu ñu leen 40 et quelques milliards dañ ko soxla Macky Sall moomul réew mi bay maye dara lam ñu sàcc rek dafa doy ak ñamu àndaloon walbatiku jël suñuy milliards di ko pasare on a besoin de ça mu leen fi toog ràccu toog ci seen ay canapé di ñu xas du ñu am njaay di ñu indi jóob ba pare yore suñu ay milliards mënut a nekk fay leen bor yéen tam ci ngeen di fay bor ngeen di bokk wasalaam.